salaamaaleykum gars yi nii naa leen daleen ak jaamu ci Sen Sport 221 dañu koy doore ak li nga xam ne mooy tournoi UFOA bi nga xamante ni tey jii doon nañu leen xamal ne Sénégal da doon joué li nga xamante ni mooy dernier match am ci lii di phase de poule yi te waroon ci daje ak Gambie Sénégal nag moom mujjee am ndam ci kaw Gambie benn bal ci dara benn bal boo xam ne kii di Samba Diallo moo ko daal di marqué ci penalty yi voilà booba jongante gi dafa door képp quelques minutes après Sénégal daal di am penalty Samba Diallo bi nga xam ne mooy capitaine Lions yi daal di koy marqué loolu mooy jeexal li nga xamante ni mooy jongante gi benn bal ci dara jamono bi Sénégal moo nekk ci bopp classement bi ak 10 points Gambie nag mooy ci topp ak 7 points léegi nag ñoom ñaar ñoo daal di qualifié ci li nga xamante ni mooy demi-finale yi Sénégal dafa war a janoo ak ki nga xamante ni mooy jël ñaareelu place bi ci groupe A voilà Sénégal ci groupe B la nekk moom mi nga xam ne mooy jël premier ci groupe B mooy jël topp mooy daje ak ki nga xam ne mooy Mauritanie ki nga xam ne mooy jël ñaareelu place bi ci groupe A léegi nag Gambie mi nga xam ne moo nekk seconde ci groupe B bi moom mooy daje ak Mali bi nga xam ne mooy jël P ci groupe A bi voilà kon noonu lay demee Sénégal Mauritanie la Gambie ak ñii di waa Mali te loolu mooy li nga xamante ne mooy affiche demi-finale yi kayiti xibaar yaa ngi biral ne Sénégal dina jouer ak Mauritanie ci àjjuma ji di ñëw mu nekk match boo xam ne du yomb benn yoon ci Sénégal ndax Mauritanie kat fa la ñuy footballé yëf yi voilà kon bu fekkente ne war na jouer ak Sénégal amaan na dina nekk match boo xam ne xëy na di amaan na ci ñoom lay gën a yomb que ñun ñi nga xam ne dégg nga ay awee li ñuy tuddee awee team lañu voilà ñun ñoo leen fekk ci seen dëkk xam naa ne supporters rek ñëpp dinañu génn ngir jàppale naar yi ngir ñu war a mën a jàll ci kaw Sénégal waaye loolu du mën a nekk mukk ndax Sénégal li nga xam ne moo ko tax a jóg mooy gagné yëf yi dal di ñibbisiwaat fii voilà kon àjjuma mooy ci la ñuy joué li nga xamante ni mooy demi-finale yooyu la bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi gannaaw loolu nag dañu jàll ci li nga xamante ni mooy Ligue des champions yi nga xam ne tey ji doon nañu ko joué première journée bi ñu gisoon ci match yu am solo yoo xam ne xewoon na ci comme ni ngeen ko xamee Chelsea football club moom njëkkoon na joué ci bëccëg comme ni ngeen ko xamee Chelsea ak Dinamo Zagreb waaye nag ñu gis ne Dinamo Zagreb dafa daal di bett Chelsea pattal ko Chelsea topp ci di daw ba match bi jeex mënuñu égaliser loolu mooy li nga xamante ne mooy résultat wu match tey bi comme ni leen ko xamale woon kii di Edouard Mendy ci banc bi la nekkoon Koulibaly titulaire la woon voilà Koulibaly ak Fofana ak Azpilicueta ñoo taxawoon ci gannaaw comme Chelsea ñoom défense à 3 la ñuy football voilà léegi nag joué nañu jogante ba mu jeex tàkk mënuñoo marqué Aubameyang moom dafa moo nekkoon titulaire voilà waaye dañ ko mujjee sax remplacé ci li nga xamante ni mooy jongante googule kon benn bal ci dara pour Dinamo Zagreb Dortmund mu dafa dal di dóor Kopenhague bu Babacar Xuma 3-0 Benfica moom itam dal di dóor Maccabi Haifa bu Abdoulaye Seck 2-0 waa Celtic Glasgow Real Madrid dal di koy fekk dëkkam dal di koy dóor 3-0 mu nekkoon match boo xam ne kii di Karim Benzema bi di capitaine Real nga xam ne sax daanaka booy seen dugalkat bu mag bi dafa dal di am blessure voilà moom li mu joué sax bariwul ñu dal di koy génnee ndax gaañu boo xam ne am na ko voilà kon fi mu ne ni Real Madrid mën nañu wax ne ñu ngi ci njàqare ndax équipe boo xam ne mën nañu wax ne daanaka benn attaquant de pointe la ñu am kii di Eden Hazard sax moom mu yëddu gu dal di dégg nga maam jeexal jongante googu dégg nga moom sax dugal na ci li nga xamante ni mooy match boobu moom kii di Eden Hazard voilà kon 3-0 pour Real Madrid ci kaw Celtic Glasgow Leipzig bu Abdou Diallo moom dafa daanuwaat tey ji jël bu métti ci biir dëkkam ci kanamu Shakhtar Donetsk te nag Shakhtar Donetsk moo fekk Leipzig ci Allemagne dal di koy dóor 4-1 Abdou Diallo titulaire la woon tey ji la doon joué premier match am ak équipe am boobule waaye daal li fi doxul jamono bi sax de ki nga xamante ne moo leen di tàggat di seen entraîneur bi fi mu ne nii ñu ngi wax waxi dàq ko voilà ki nga xamante ne moom la ñuy wax Tedesco ñu ngi wax waxi dàq ko fi mu ne nii kayiti xibaar yaa ngi biral ne ñi nga xamante ne ñoo di njiitu club boobule dinañu amal ndaje waxtaan ci seen biir xool yan pexe la ñuy def dégg nga ba dal di jël daal ay décision ci yëf yooyu la voilà kayiti xibaar bi daal li mu biral fi mu ne nii li nga xam ne moom lañ gën a njortu mooy waxtaan ba la cay ruusee mooy kii di Tedesco moom dañ ko dàq li nga xamante ni nag moo xew mooy ñii di RB Leipzig ci weekend bi rek ñii di Francfort dañ leen duma yu métti voilà mel na ni ñoom dañuy tegale ay défaite te pourtant équipe bu baax la ñu yor xëy na système bi ñuy footballé itam baaxul système bi dafa métti voilà te score rek la ñu jël nag ak lu mën a xew daal entraîneur bi moom fi mu ne nii place am mu ngi ci danger waxtaan dina am maanaam meeting dina am ci di njiitu yi suñ ca jógee nag dinañ jël décision te li nga xam ne moom lañ gën a njort mooy ci ne kii danañ ko dàq am na ku ñuy wax Marco Rossi moom la ñu jàpp ne moom mooy doon ki koy wuutu waaye loolu yëpp dinañ ci xam dara ci waxtu yile wala fan yile gannaaw bi ñu amalee ndaje ba noppi danañu woy ci résultat match yi nga xam ne xew na tey jii ñu gis Paris Saint-Germain moom daal di dóor Juventus ñaari bal ci benn mu nekk njëlbeen yoon ci histoire Paris Saint-Germain dóor Juventus ci li nga xamante ne mooy Ligue des champions bi mooy njëlbeen victoire pour Paris Saint-Germain Mbappé nag moo dugal ñaari bal ci jogante googule voilà Makkeni moo marqué bii wu Juventus bi
Salzbourg moom dafa match nul seen digganteeg AC Milan bu Ballo Touré waaye FC Séville moom Man City daf ko fekk dëkkam daal di ko dumawaat moom itam duma yu metti moom moo gën a sonni ñëpp ndax moom li mu dooree championnat bi rek doxul moom Séville fa ci weekend bi Barça la ko Barça jubbanti yu am solo tey jii ñi di Man City fekkaat leen foofu dal leen dóor yu metti kii di Erling Haaland marqué waat ñaari bal encore maanaam doublé la amal moom kii di Haaland moom daal mu nekk koo xam ne fi mu ne nii ay mbiram mu ngi bëgg a jaaxal nit ñi Erling Haaland nag moo wax leen dara am na record boo xam ne tey jii dal dina koy set moom mooy premier joueur boo xamante ni ci histoire Ligue des Champions ci premier joueur bu marqué 25 buts ci 20 premiers matchs yi mu joué voilà maanaam joueur boo xamante ni 20 premiers matchs yi nga joué ci Ligue des Champions da nga ci marqué 25 buts kenn mësu ko def ku dul Erling Haaland voilà loolu record la boo xam ne moom xale bii dal dina koy teg beneen mbir mooy Erling Haaland bu ngeen di bàyyi xel moom ak Manchester City 7 matchs képp la fa joué gum marqué waale lu toll ci 12 buts Erling Haaland daal ay mbiram mu ngi dox ci jamono yi voilà xam naa bu dekkee ay blessure dabut ko moom mën nañu jàpp ne Man City moom dal nañ ci te it li muy marqué ci ay bi moom tuwaarkal la dugal bi daal yomb na ko moom Erling Haaland voilà mooy premier jour bi njëkk a dugal 25 bi ci ñaar fukki jongante yi mu njëkk a football ci histoire Ligue des